dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyndoo tàmbale kook 2 minutes pour lire l'essentiel naka moo di ICS ou industrie saumon du Sénégal le personnel naka ñu nga exiger 1% chiffre d'affaires yéenekaay bi ne fi ñu toon naka foofee nag jamono ji naka ay jafe-jafe dëgg la ñuy dund ndax liggéeykat ya fi ñu toon yi naka ñu nga ca chômage boobu ak léegi kenn faalegul leen ama Sénégal Sia Sotrac naka ñoom ñu ngay ignoré nañ naka seen complainte naka ci jamono ji nga xamante ni si ñoom extravailleurs ñoo nga ca grève de la faim boobu ak léegi kenn faalewul leen am na si ñoo xamante ni sax léegi-léegi ñoom dal na rawale naka sa l'hôpital ba gannaaw ay jafe-jafe wér-gu-yaram yi leen jot a dal yéenekaay bi di réew mi dikkaat naka ci réew mi ak inauguration patriote naka la ñaani Macky Sall naka doppe na maré yi naka yéenekaay bi ne na moom Macky Sall delloo na njukkal bu baax a baax juróomi commando yu nga xamante ni si réer nañu mere ci biir géej gi niki juróomi fan ci weeru janvier bi ñu dal dee weesu boobu ak léegi yéenekaay bi ne kenn gisagul leen niki démb naka la président doon inauguré naka ñaani boobee ñu ñaani ndànk-ndànk di dem te témoin quotidien les recalés naka reçu naka niki tey ji ca palais bam yéenekaay bi ay manœuvre ay tomage ay mbiicoog mbaalu naka tàmbale am politique rek ngir à propos yéenekaay bi xëy na see samp ab laaj président de la république fi mu toll naka pare na ngir recevoir naka collectif 44 recalés maanaam ñi nga xamante ni si ñoom la ñu recalé ci élection présidentielle ci wàllum contrôle parrainage ngir naka dalal leen ca palais ba ngir waxtaan yéenekaay bi ni njort lañu ca jublu moo di rek fexe ba toxal élection yi un prétexte que manœuvrer naka ngir élection yi nga xamante ni ca la ñu dal di dëgmal ñu dal di koy dindi waaye naka ci loolee naka moom Mimi Touré nee na andu ca tey andu ca ëllëg moom naka démarqué wu na ci mbir mi risque de report électoral loolu la koy Dakar waaye yéenekaay xëy fësale ndax audience boobee la ca laxasu bari na l'observateur ne nag ndaje boobee ak audience sa palais ba entrevue ak Macky Sall ngir gisaat ab malaise boo xamante ni si créé na ko ci collectif bi ndax mbiicoog mbaalu dëgg la fa indi ñii jaar na leen ñii jaar na ca den liste des 15 candidats recalés annoncé aujourd'hui ca palais Mimi Touré nag ne bokkul enquête yéenekaay ci la xëy fësal nee na recalés yooyu naka ca palais ba yéenekaay bi ne président de la république na leen dajal niki tey ji naka même Aminata Touré coalition Mimi 24 naka ne na moom foofu ni bokkul ca moomee ndaje quel traitement naka idée de report de présidentiel fi ñu doon naka wàllum report boobee boobu ak léegi gars yi ñu ngi koy xiini mii ni Macky Sall reçoit les recalés à 18h les échos yéenekaay moo ko xëy fësal Aminata Touré créé na male ca groupe ba nag ndax moom jàpp na ne fi ñu toon ni bokkul absence nag boo xamante demee ko nañ ko ci Bougane Gueye Dany docteur Abdourahmane Diouf ak Abdou Mbacké Bara Dolly mbir moom nag tax na bu fi ñu toon ni 15 yooyu naka déggooguñu ndax opposition bi naka moo ngay boole ay doolam naka ngir fexe naka bu régime bi fi nekk mu dal dee dem ci boobee jamono naka yéenekaay yu bëri nag xëy nañoo fësal ne opposition boobu kay féewalu la gën a niru ndaxte nag am na soo xamante ni si ñii nangu nañ ko ña ca des nangooguñu ko kii nangu ci grand place moo di Moundiaye Cissé moom naka gannaaw ba nga xamante ni si moom lañ accusé de rouler pour Amadou Ba moom Moundiaye Cissé recadre na naka ki nga xamante ni si moo di Mimi Touré nee na ko nag bu yóbboo nga yem ci koo xamante ni daanaka kenn xamul foofar léegi-léegi yaa ngi ci nguur gi léegi-léegi yaa ngi ci kujje gi moom Moundiaye Cissé nag nga xamante ni si dañ koy taqal ne dafay jàppale tànk Amadou Ba mer bu futu la def nag ba tontu naka ki nga xamante ni si moo di Mimi Touré Dakar Express naka dikkaat ci bilan am immatériel bu Macky Sall yéenekaay ne laaj woowee ne moom daanaka Macky Sall mer dëgg la ci def nee na amul benn prisonnier politique boo xamante ne si mu am ci réew mi léeg-léeg nag dañuy jaawale nag di wax yoo xamante ne si dafay yokk ay mbir te loolee naka tegul fenn di ay kàddu yi nga xamante ne si moom président de la république moo ko dal di yëkkati tàggat yaram Les Échos yéenekaay ne ndiki démb naka tuutu gaynde yi rek naka rey ñi nga xamante ne si ñoo di waa Guinée ñoom gaynde yi naka def nañ ab jaloore ab ndam boo xamante ne si mësta am si réewum Sénégal taarix da koy dal dee bindam ñetti match ñetti victoire naka kele bi nga xamante ne si am nañ ko ñoom waa Sénégal juróom-ñeent poñ lañu am wéy naka di des naka leader seen groupe googe niki démb Abdoulaye Seck naka moo assommé Guinée yi Iliman ñëw naka gën leen a dogali retour de force bi nga xamante ni nem moo nekku ne ci Nampalys Mendy Aliou Cissé face à un problème de riche nag yéenekaay bi ne lu mu si doon ne gaynde yi wane nañ seen jaloore naka ci match de poule li des kay moo di match benn yi di élimination directe nag yéenekaay bi ne lu mu si doon ne man ko wuti ndam li jëliwaat ko nag ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg